أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi sant yàlla di julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dellusiwaat tey àllarba nekk ñaar fukki fan ci weeru août 2026 ñu dellusiwaat ci njàngale maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne dañ koy am àllarba ju jot waaye di ci ànd ak seen mbokkum taalibe seen yaaram yàlla yi kese xam ngeen ne mbokk yi téere bi tàmbali woon nañ ko ba jotoon cee am lu tolloog ñeenti dars waaye tey ñu war a dugg nag ci suñ juróomeeru dars ci Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu wa arda bihim di jàngale nag tey julli nan lañuy jullee maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñuy jàngal tey nan lañuy jullee mbokk yi man de jàng naa téere julli yu baree bari jàngaleen dégg naa ñu jàngale julli ci ay anam yu baree bari waaye anam bu gàttee nii te leeree nii waaye boo ko doon sara mu ëmb lu baree bari jàngale ne julli ba jàngale julli àjjuma ba jàngale li war kiy julli ci loo xam ne si nii lu gàtt la dafa na motu sa xët te mën nañ ne xaaju xët rek lay doon kon bismillah ñu tàbbi ci dars bi mu ne faslun lii buntu la fi salaatin boy leeral ci julli wa salaatu julli fa aqimha nanga ko taxawal bi niyatin ci yéene xabla takbiratin njëkk ngay kàbbar mu ne balaa nga kàbbar na nga yéene wajaba war na bi xalilin aw maahu wa adqilha nee na wajaba war na la bi xalilin ci lu néew aw maahu wala mu ànd ak moom maanaam diggante bi ngay kàbbaree ak yéene bi maanaam lum gàtt mu dox ay seconde dégg nga xam ne danga naan fas yéene julli waxtu sàngam allahu akbar dégg nga waaye bu mu waaw bi xalilin rek diggante aw maahu wala sax nee na mu ànd ak moom nee na wala mu ànd ak moom nga xam ne danga yéene rek kàbbar dégg nga mu ne wa adqilha na nga dugal yéene ja baynal hamzatillahi ci alifuk allahu gi war raa u minal akbari ak li nga xam ne moom moo nekk raaga ca akbar mooy diggante bi nga naan ak ba nga naan bar diggante boobu nga nee na fa ngay dugal yéene ji njàngale mu sew la jàngale foofu nag mooy fi ngay tàmbalee turu yàlla wi diggante boobu noonu nga yëg ne lii may def yàlla tax waaw kon sax ñu jàngale jàll rek ba wëññeeku incha allah waraayi minal akbari ak raaga nekk ci allahu akbar mu ne wal iqaamatu liqaam nag moom sunnatu sunna la fi salaati julli fi salaati ci julli wal xutbatu xutba nag li ahli salaatil jumaa mu ne ñooñ wal xutbatu xutba li ahli salaatil jumaati ñeel na ñooñ julli ajjuma mun kon xutba ñeel na ñey julli ji ajjuma waaye nag mustahabatun lu ñu sopp la lan moo tax mu ne li taslili dunya ngir nga mën a teqale ko mbiru àdduna yi wama fiha ak lépp loo nekk ci àdduna ak lépp lu nekk ci àdduna mu ne maal xadratil xal bi mu ànd ak nga teewal sa xol wal badane ak sa jëmm kaman yaraa mu mel ni nga taxawalee sa jëmm yeewee ko sa xol mi mu ne ko pakk ci suñu borom mu ne kaman yaraa dangaa mel ni kuy gis rabbahu boromam day mel ni kuy gis boromam rek wayu naa jihi mu gis yàlla ca melokaan wa jaam war a gisee boromam ba pare nag di dagaan dara ci boromam mu ne wala takun bul nekk xaa imal jasadi koo xam ne sa jëmma ngi taxaw ku la gis xam ne yaa ngi julli mu ne waaye wal xal bu sa xol ba nag yaduuru mi ngi wër fi xeyrillahi ci lu dul yàlla lu ne xol bi xalaat ko niki waaji doon julli ne allahu akbar war a wax sami allahu liman hamida ne ak ba ca bitig ba muy juróom-ñaar kon kooku xam nga bi mu kàbbaree di tari mu ngi calculer ay borom ba siggi nag tombanteeg ci juróom-ñaari bor ba mu war a wax sami allahu liman hamida
mu ne ak ba ci bitig ba muy juróom-ñaar. xam nga loolu moom kéemaan la. Fayeen yeeg Gifeen yeeg Ngomeen yi ñooy def xeet yooyu, dégg nga. mu ne wala takkun bul nekk xaayimal jasadi ko taxawal sa jëm wal xalbu xol ba yaduuru di wër fi xayrillahi ci lu dul yàlla taala mu kaw mi wa rasulihi ak yenentam alayhi salaam yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc. mu ne wadda na nga bàyyi wax zul nga génnee fudula dunya caaxaani àdduna yi génnee ko ci sa xel maa tafakkurin ànd ak xalaat nag fi umuri dunya ak lépp lu mel ne xalaat ci àdduna nee na génnee ko gannaaw ba nga kàbbaree. mu ne bal ni ngay def nag tafakkur xalaatal fi umuril axirati ci mbirum alaxira. ne wadda bàyyil wadda sotoxlul wadda fii mu ngi firi sotoxlul mooy teewlul bi munaajaati rahmaani ci déeyante bi ngay déeyante aji yërëmaakoon bi muy suñu borom raajeen ngay yaakaar nay la fadlihi bëbbeeku dégg nga dotteeku sotteeku ay ngëneelam ba'da salaami gannaaw ba nga sëlmalee bi jaahi sayqihi ñu ñaan loolu ca darajay sëriñam ba. kon mbokk yi Cheikh Ibra moo jàngale julli fii mu ne saa yoo xamee ne yaa ngi bëgg a julli na nga xam ne na nga taxaw booy wax allahu akbar na fekk yéene nga. nee na boo yéene it yéene bi na nga ko dugal ci diggante allahu akbar yi. nee na liqaam sunna la. xutba nag ci julli àjjuma nee na lu ñu sopp la. nee na waaye yow mi xutba na nga xutba actualité. nee na ndax nit ki mën a génne xelam ci problème mu àddina yi dal di xalaat boromam. nee na yow miy julli nag na nga teewal sa xol ak sa jëmm comme kuy gis sa borom. nee na boo ko def bul nekk koo xam ne da ngay taxaw ku la gis jàpp ne yaa ngi julli fekk sa xol bi mu ngi wër leneen loo xam ne ngërëmal yàlla nekku ci. nee na saa yoo taxawee rek sa xol bi yeew ko ci ngërëmal yàlla. nee na na nga bàyyi àdduna ak lépp loo xam ne caaxaani àdduna yeeg ak lépp loo xam ne xalaat àdduna la. nee na na nga xalaat ci mbirum ëllëg alaxira te nga teeglu sa borom mi nga xam ne moom ngay déyanteel yaakaar ëllëg boo sëlmalee mu jox la ay may yoo xam ne yu bëree bëri la. barke Cheikhul Xadim. kon fii la ñuy taxaw fii la darsu tey bi yem incha allahu taala bu ñu delsee mu war a jël suñ juróom-benneelu dars nag war a commencé faslun allahu muwaffiyu lil sawaabi walil ibrahima ibnu ahmad ibnu muhammad ibnu habiballah. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.